Assalamualaikum mbok Senegal di nuyu Senegalais yep di nuyu kilifa diine kilifa aday dafa am nak lo xamne ñepp ñi ngi ci tek seen beut te gisuma kenn ko art te amul ci benn dekk amul ci benn rew dañ fay baye police baye fi gendarmerie baye fi armée Macky Sall créer ay nerfs yo xamne di japp ay doomu Senegalais di leen door di leen gaagne te kilifa diine yep tek nañ ci seen beut waye kenn wax ci man gisuma kenn ku artu gouvernement wu Macky Sall bi jël ay civil jox len pistolet jox len ay yatt ñuy dugg ci kër yi di japp doomu sénégalais di door te kilifa diiné yi amul kenn ku wax kilifa aade yi amul kenn ku wax autorité sénégalais yi amul kenn ku ci wax te ñi ngi jëm nak ci lu danger parce que suñ fi téggé police téggi fi gendarmerie téggi fi armée jël ay civil jox len ay armu c'est-à-dire Macky Sall justice biñ ko jox ak armée biñ ko jox doyuko mu créer benen rébellion muy door ay askanu sénégalais di len gagne Macky Sall moy kagne mom moy kan ba kenn du tak morceau bu xonku nit ki wax am lu ko metti mu tak morceau bu xonku taxaw ne anduma ak yow ci sa doxalin nga japp ko nga door ko koku nekatul président koku dictateur la ta sénégalais ñi ngi fowé lo xamné di ci tek seen beut te gis ngeen li ñi fowé di sétane gouvernement wu Macky Sall bi japp doomu sénégalais askanu sénégal di len toroxal goudi ak beccé di len door di len gagne di len faté kenn du ci wax té kilifa diine yépp ngi ci tok am nañ ci par responsabilité képp ko xamné yaangi sétane li ëlëk lu mëna xew jappal na am nga ci par responsabilité Macky Sall dañ ko fal mu nekk président sénégal ndax amna ñu fi nekkon dañ ñoy dañoo dem abal ko na bay lolu xélam doomu sénégalais yi muy toroxal doomu sénégalais yi muy duma doomu sénégalais yi muy tecc ci kasso bi te kilifa diiné yi kenn waxul te su xalé yi génné taxaw ci mbéd bi kilifa diiné na len dem len togaat bay len histoire bi xalé yi dem déggal kilifa diiné dem tok ndax gis nañ lu fi xew bi passé Macky Sall respecté wul kilifa diiné yi way bi France waxé nako bayal dafa bay mais bi kilifa diiné waxé faalé wul len dafa né mom yoon lay atté kon nak damay lancer ben appel diko lancer sénégalais yépp nañu wax ak gouvernement wu Macky Sall bi ne kilifa diiné wax nerf yi amuñu droit door kenn parce que téggouñu ci ben administration bo xamné muy police muy gendarmerie muy armée amnañu droit di japp ay doomu sénégalais di len door président di ci contane di ci rétane ndax bëgguñu ñu tak morceau xonku def nañ ko ci ndar def nañ ko ci matam def nañ ko Dakar def nañ ko fenen ak fenen ba paré li ma ci gëna metti ñu jël alalu sénégalais yi suñu fuñu mënta nek nak ñi nga dajalé amnañu joggé Mauritanie amnu joge Rissar Toll ñi joge Fouta ñi joge Dakar mom dal militant yépp la dajalé rek outal len ay car fuñu dem ñu taxaw fa ndax sénégalais yépp paré ci gouvernement wu Macky Sall bi bëgg na won askanu sénégal na amna mbolo waye mbolo bo xamné 5000 2000 ay 17 Macky Sall da nga laji Macky Sall da nga xalangu Macky Sall sénégalais dañ la méré Macky Sall démissionnel Macky Sall ce troisième mandat bi ngay yor japp ne élection mairie di nga ko gagner élection député di nga ko gagner ngay pess sa bop xalé yi ndaw yi ñepp xam nañ la ñoo la gëna mous sénégalais la gëna yew dang fi fekk benen sénégal mo nekk ci yoon pour bax ay sénégalais ñokoy défar waye tay amo programme amo bilan amo dara luddul créer ay nervi ñi door du askanu sénégal sénégal yépp tek ci seen beut te gisuma kenn ku ci art te fañu jëm nak fañu jëm jamono dina ñew wallahi fañu jëm suñ ci artul du bax ci sénégal ndax ñun dañu bëgg sénégal suñu biir xol ñun bëgguñu lu yaq sénégal bëgguñu kuy tutel doomu sénégalais waye Macky Sall amul droit di fay ay nervi journée 25000 ño japp ay doomu sénégalais di len toroxal goudi ak beccëk kilifa diiné yi taxaw gis ko to waxul ci artu wuñ ci Macky Sall fan la ko tek Macky Sall jox nañ ko police jox nañ ko gendarmerie jox nañ ko armée mais fekkene dafa bëgg sécurité ñoñu doy nañu sécurité mais nerf yo xamné journal leen leen fay ñi ay mbeur lañ ay mbeur sax dañu dem ci lamb ji sax mënu ñu fa daan kenn ñu jox leen ay 25000 jox leen yett jox leen fétal ñi gañ askanu sénégal kilifa diiné taxaw kenn addu wu ci légui ñi door nak am nañu droit fayu ma de nerf bi bu ma door ma fayu te ku leen door fayu leen duñu police duñu gendarmerie ñun homme de terre lañu respecté muy police bu kenn fayantok police bu kenn fayantok gendarmerie bu kenn fayantok armée waye nerf yi ku ñu door nañu fayu ay citoyens sénégalais lañ ay civil lañu dañ leena fay te lolu baxul ci askan kon ma ngi lancer appel kilifa diiné wax leen
kilifa aday wax len Macky Sall momul dekk bi Macky Sall nekul ko andak mom mu japp ci kasso bi do tej la yak sa aduna ta sénégalais yaangi tok parce que moy yak aduna aduna mom parce que biñ ko denké su déferon tay li du dara du am sénégalais ñoo bëkk doxal mais Macky Sall doxalul nervi nak nervi nañu xamné ay sénégalais lañu nañu xamné xaaliss jaruko nañu xamné li ñi def di toroxal askanu sénégal ëlëk wallahi dina kepp wat sen kaw ta sénégalais war nañu mëna yewu nervi fuñ leen doré fayu leen fuñu yoré yat yor leen yat luñu yor yor leen ko parce que nervi nak bokkuñu dara ci administration sénégal ay mbeur lañu ñi fay leen journée 25000 ñi japp nit ñi di dor di japp nit ñi di gañ ñaata jigen lañ fi gañ ñaata xalé mais ñom fa lañ ko tek lolu rôle police ak gendarmerie la kilifa dina yaangi tok kenn waxul homme politique kenn waxu ci kon sénégal légui Macky Sall mom mo yor armée doyotugo mu créer rébellion bëgg ray sénégalais ñëpp tek ci seen bëtt arrêté mané nerve yi nañ arrêté kuñu dor nañu fayu